السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي تابلي دينو ستو رسول الله صلى الله عليه وسلم شريف نيجي جوخ سواتو اي ديلا جوخ زيارو بريمير مينيستر امادو با موم ميغا خامتاني موم موني في يبال avec une forte délégation sank daf ñu né ngay ñëkke ci Moussa Sy le président Moussa Sy def une forte délégation dem ziaral mako ndokelal mako ci bësam bi té itam ngeen jappalé ko ci bës bi encourager ko dolel ko noné lama ko waxé né buma ñëwé nako biral cadre yoy ci ki nga xamantene moy rakam xaritam Moussa Sy ak Tourado Sow mi and ko aussi ak Jibril Ba Pape Abdoulaye Fouma n'est pas Khadim Gadjaga Amadou Diack Momadou Li ak suñu jigen yi nga xamantene lim nañ ko legi délégation bi nak nam ñu ko waxe won daf nañu na doon délégation benno bokk yaakaar parce que yalla dogal na fim ko fétalé mu yelef kep koy responsable fi ci parcelle azani ak ci département Dakar donc buñ fi ñëwé Moussa Sy mbékté lañ fi ñëwé le premier ministre day daf ñu nek contane na di sa taxaway contane na di sa engagement donc ñu bëral ko fi ci kanamu say jigen di nuyu bu baakha baax ki nga xamantene mom moy la présidente Touti Mbaye buñu ko nuyu nuyu nañu famu ANC yépp di len encourager bu baax di len ndokkel di sen dess bi di len sante di len gëreum di sen taxaway dans la coalition benno bokk yaakaar vous avez un responsable moy le président Moussa Sy très engagé très courageux et très dynamique dans la coalition Ben Mabok Yakar. Donc Moussa Premier ministre nena ñu gërëm la sant la nuyu également suñu sëriñ jox ko nuyo Premier ministre muy Sëñ Issa Touré buñu ko nuyo ñi ngi nuyu imam yi fi fekk yépp di wax rek ne Premier ministre nena ngeen ñaanal ko ñaanal son excellence le président de la République Macky Sall dëkk bi dal jam am fi dara bañ fe yëng dara bañ fe dam té tamit ngeen ñaanal ko li nga xamantene ñu ko dëgmal muy élection présidentielle yi mu sedd lool té yalla may ko ci aussi ndam loolu bëggon na aussi boole ko ci waxtaan bi di gërëm bu baax di sant ci tour premier ministre ci tour président de la république Amadou Ba ANC avec tous ses membres Moussa Sy, merci, merci, merci.